noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla boole jéggal di fàttali suñu bopp nu fab suñuy pas-pas ak suñuy wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah mooy ndigali suñu borom yi te bàyyi ay tereem ba faw bu nu koy wuy ji yàlla na fekk doon ay dëgg jigi jullit te ëllëg it ña fay am lañ bëggoon lépp moo ñu faboon seen tànk teg ko ci taqwallah tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci weer wi nga xam ne ci la ñu dugg bu yàggut yàlla nañ ko àggale ci jàmm muy weeru Shaabaan wala baraxlu di weer wu bari ay ngëneel laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow kat danga ñuy jaaxal bu weeru baraxlu tàbbee ndax dañu lay gis ngay woor lu bari ci weeru baraxlu mu ne leen ah kay weeru baraxlu day weer woo xam ne ñu bari ci nit ñi dañu koo sàggane wala sax am ñooñ dafa yóbbu seenu fit loolu samay wax la am na ñoo xam ne dafa yóbbu seenu fit bu ñu ne baraxlu rek la xel di dem mooy weeru koor weeru koor ana lum làmbool lenn ci xiif ak lenn ci mar bu ko defee seytaane taxal leen fit wu ne tërét ba duñ tal baraxlu ak la aju sa moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne moom li tax mu di ci bari lu muy woor daa bari ñu sàggane baraxlu lool daa nekk ci diggante yaari weer yu doy waar muy weeru rajab di ndeyi koor ak weeru ramadan di weeru koor nee na ci weeru baraxlu bii ci la ñuy régler jëfi nit ñi fii ci àdduna di ko yëbbal suñu borom te moom daa bëgg bu ñuy yóbbu ay jëfam fekk kay yóbbu ne man kat maa ngi ko bàyyi mu woor muy weer woo xam ne kon ñu bari ci nit ñi bàyyiwuñ ko xel bàyyiwuñ ko xelit soxna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëy na këmm ñu defe ne daa woor te du dog mukk wala mu xëy tegale ay fan yu baree bari di ko bañ yaakaar ne kii xanaa moom lii daa nekk lu bees lu tax du dog ba yàgg mu jàppaat di def li nit ñi def ci lañ mën a gis bañ yaakaar ne kii moom xanaa daa fàtte koor gam doon woor ca fan yéen ñu ne ko ah loolu nu mën a demee mu ne ba mu des nag weeru baraxlu musuma gis mu woor wenn weer ba mu jeex lu dul weeru koor waaye gis naa bis nag mu woor weeru baraxlu ba mu jeex tàkk yeke topp mu di ko woor ay fan yu tegaloo yu bare xanaa xamuñu nag ne su tegalee woon di ko woor ni ko ñoom ñuy defee nga xam dañ koo saxal ba saa bu baax lu ñëwee sax suñu séddale ne xanaa yaa ngi ci sa koor gaati su ko defoon day mujj mel ni weeru koor si noonu waaye xam na ne am na fa sunu man toll moo tax kon bokk na ci la taxoon mu ne moo tax muy woor lu bari ci weeru baraxlu ba am weer woo xam ne daf ko màngoon yaar benn ba mooy baraxlu weer la woo xam ne nit ñi sàggane nañ ko lool te luñu ko te moo ne fam nekk fu xat la ndax daa nekk diggante weeru rajab bi nga xam ne benn la ci weer yi suñu borom wax ne am na ci at mi fukki weer ak yaar bokk am na ci yent yoo xam ne suñu borom moo ko wormaal lu ko waaye nag mi ngi ci digg mi ngi topp ci koor gi bu jeexee koor a cay topp diggam ak koor mi ngi mel ne alxames ak ajjuma benn bés doxu fa te weeru koor moom kenn umpalewut nga ne de ca nekk fiiha laylatun xayrun min alfi shahr ñu bari nag bu weeru baraxlu ñëwee naam am na ci ay jàmbaar waaye am na ci ñoo xam ne danañ ci waajal koor gi am na ñu ciy waajale koor fas yéene la ñuy lekk ci koor gi dara du ca dang daay dañuy lekk ka naan dara du ca dang daay loolu ñooña mooy seen waajtaayu koor te moo ne waajtaayu koor du lool waajtaayu koor mooy woor ci weeru baraxlu wii ay fan ndax lan tàggatoo ko bu koor gi ñëwee du metti ci yow jaamoo ko yàlla roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne da daan woor lu bari ci weeru baraxlu ndax ñu bari dañu koo sàggane Seydina Omar radiyallahu anhu nee na ni julli ci jàkka doone farata maanaam julli farata ci jàkk lim li ci ne ci ab yool noonu la jullee fu dut ci jàkka
sa kaw coobare baree ab yoon fekk kenn yëgu la naka noonu it di tudd yàlla ca jàkka ja dem ba ca jaba fa mbooloo ma nekk nga xam ne kenn telu ko fa la ëpp ab yoon ndax bii ma jàng léegi nee na ku koy def saa bu duggee ci jaba ñi naan jaay ma ñi naan wàññil ma ñi naan yokkal tuuti mu wax loolu ma wax léegi laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu ba mu àgg nee na su boobaa bindal nañ ko junniy yiw faral ko junniy rëcc yu mu def te jotu ko woon a tuub wala xamu ko woon yëkkatil ko junniy daraja la ko waral mooy kenn da ko fàttalut moo tax woor ci weeru baaxlu am na su ñun teluñu ko ndax koor ga la ñuy xalaat ñii tiit nañ ci ne béye boo ñu lekk li mën a lekk léegi ndax léegi te koor gi ñëw am na ci ñoo xam ne teluñu ko ndax ña ngay waajal ana nu ñuy dajalee ba bu weeru koor ñëwee dara du dang daay ci lu ñu lekk wala lu ñuy naan ñu xam ne nag amul lenn lu nit di wàlli di ko daal te fekk waajalu ko laata mu cay dem ndax siiw na lool te wér na ni ti bën am mbër di lekk di ko ube làmb du ko lekk ca làmb ja da koy lekk laata muy dem ca làmb ja kon woor ci weeru koor bu ñu ko jàppee tàngulu gi nit di def bala mu dugg ci li muy xëccoo day baax lool te ànd ko bu yool lool waaye it dana may jullit bi weeru koor du diis ci moom am na si ñoo xam ne daal diis ci ñoom gan ba suñu borom di wax ne wastainu bi sabri wasalaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin la kabiratun joogi dañoo wax ne lu diis gan la wéttali ko jaamu yàlla ak muñ nee na buñ ko waxee dana am ñoom diis ci ñoom lool ba mu des alxaashiin moo tax buñ ne koor rek fidi danañ tërit bi maamu koor teroo mooy al jumada athani am na ko ne bul mu tuddati tur woowu ci wolof ndax daf may fàttali lu metti ñu defee ne lu lay wax mu ne koor ga la may fàttali ndax boo nee maam nday jaacee toog ki ci diggante bi moom day mel ni ku yàkkamti kon bokk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax buñ ko xoolee foofu ku ne dalay jege lool ci ne baraax lu weeru nit ñi sàggane la lool am na ci jàmbar yoo xam nag at mu jot dañu koy màng waaye nag ñu moytu njistal am na ñoo xam dañ koo xam ci ñoom ba dem nañ ba lu ci bari yàlla taxatut waaye min nañ ko ñoom donc moo tax ñu di ko def ba bu ñu séddale ni ma koy waxee nii dañ naan du ma la jox dina xam naa yaa ngi ca la nga nekkoonati lu ñuy def ngir yàlla rek bu ko ñëpp xamee la ca doon tane bu dul farata mu njuuj léeg-léeg nit ñi njuuj leen ne tey de moom wóoruma moom ndax wóorul moom ku mu ko waxul doo ko xam waaye bu ñëpp xamee ndaa woor mën naa dem sax bañ a woor te ñëpp jàpp ne ndaa woor muy nax boppam di nax nit ñi naan ndaa woor te fekk wóorul loolu dara jël ko ci jàmm yàlla moo tax woor ci ay bis baax na lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa bëgg kii yóbbu jëf yi bu demee nag maa ngi ko bàyyi moom mu woor ba mu koy wax nag boppam taxutoon waaye nun ñi moo tax muy wax ku ne xam na ne yi ñuy xëccoo yépp junj naa ko léegi jërul mën a lii ak laa waaye amu ci loolu loo xam ne waa ji day tëdd di nelaw rek ñu ne ko ñëwal àgg ñëw def ko mu def ko am ci ndab lam ca bëgg a am dana ko waajal dana ko tàggatu ca anam ga mu koy defee bu demee ba fañ koy defee ba miin ko lool miinante ak ñam yi ànd di ko defi moo tax weer la woo xam ne dis na ci tertu weeru ko te kenn ku gan gu nekk ak lañ koy tertoo koo xam ne jàng ko te alxuraan la boo koy tertu da ngay fexe ba bindal ko ak kaamil wala nga bind ci alxuraan bind mu rafet bu ñëwee nga jëkk ko jox xolam sedd guy xam ne yaa ngi ci aw waaram bu dee koo xam ne lekk ak naan dong la xamit boo ko ne dab yaa ngi nii ndékki laa ngi nii te añ baa ngi ñëwit dana xolam dana xelam dana dal waaye bu dee weeru ko wi ñuy séentu nag moom li ñu koy waajale mooy daan bakkan dara gënu caa jege nit ki woo waaye dara gënu caa jege nit ki it buñ ne allahu akbar ca jàkka ja lu mu defoon mu bàyyi ko dem ca waaye it yeneen xeeti jàmm yàlla yi nga xam ne itam nit ñi dañ koy jariñoo yàlla jox leen ko mu jaaree ci yow bokk yi koor mustaray kenn bu ñu ko tënkee yett yi la boroom xam-xam yi wax ne boo boolee rajab shaabaan ak ramadaan muy ndeyu koor baraxlu ak koor
nee nañ ndeyu koor weeru ji la weeru ji bàq bi tooy na nga ji weeru baraxlu Sha'ban weeru suuxat la nga jiwoon waaye weeru koor weeru góob la kenn ku nekk nag su góob jotee suñu séentu góob na xool la mu bëgg a góob mu ji ko suuxat ko te ñaan bàyyi la des loxo suñu borom bu góob jotee mu am lu mu góob yal na yàlla defal dëgg topp te musul seytaane nekk pakam am na ci loo xam ne seytaane du yable du délégué kenn day ñëwal boppam dañ naan lii am na ñoo xam ne dañ di xel ñu naan lii ñuy wax kenn mënu ko weeru koor doy na sëkk ñoom weeru koor bi la ñuy nekk am na ñu koy néegee suñ dogee bala ñoo toog fuñ jóg bala ñoo jógee fañ toogoon di julli képp waxtu timis moom moxtaan ma dana dem ndax lan ñi ngay diw yi mën a diw ña ngay jaxase yañ war a jaxase fas ko yéenee ne fatiix bala ñoo julli timis bokk yi julli gëse gën mooy yaram bu woyof tooy lekk lu yam rek ni ko sëñ bi jàngalee ci Masaalikul Jinaan ni nit ki buy lekk ka naan na ci wut rek lu mu dëgëre ba mën a taxaw mën a sëgg nañ ko waree ndax am na ci koll yoo xam ne dana àgg foo xam ne fii sëgg ga ca war du yomb toog ga ca war du yomb am na ñoo xam ne fu ñu toog ñi ngi àppaat ndax koor gi dañ koo jàppe lekk ak naan kese te du lekk ak naan kese danañ ci dikk ca bu koor bi jege si waaye ñu xam ne weer wi ñuy waajale koor dugg nañ ci waaye tudd na it weer wi nga xam ne ñu baree bari tëluñu ko ñi ngi yaflu mel ni ak jur bëgg bu koor gi ñëw ñu mën koo dékku déedéet koor gi biir du ko dékku ndox du ko dékku lekk du ko dékku waaye ragal yàlla moo koy dékku ak tàggat sa bakkan ba nangoo jëfe ndigalu suñu borom ba suñ fa lu bakk di laaj kenn kuñ xam ci sam njàng fu mu toll da ko ne jàng naa lu bari de mu ne ko loo ca gën a jekku mu ne ko fiq de moom jekku naa ko lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo naan man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin kon am na ndimbal mu ne ko boo ca gën a jekku mu ne ko julli mu ne ko noo ko jekkoo mu ne ko xam naa waxtoom yi tax mu wér yi tax mu war xam yi ñu ci jéggale ak yi nga xam ne kenn jéggalewu ko ci boo ci juumee lii ngay def qabla salaam ba'da salaam dabaat rakk bi soppi bee def ko bee ba mu àgg mu ne ko yore mën nga ko mu ne ko baax wóolu naa ci sa bopp mu ne ko mën a julli nag nangoo julli da koo gën kon jaamu yàlla pas-pas la ak nangu la ak daan sa bakkan la rawati nag jëm ci luy niru xiif ak mar la mag ma tontu woon suñ mag bi mu ko ne ci loo nekk ak lu ma la ñaanal yàlla daf ko ne ñaanal ma man wartiif ma xam wartiif man ko nangu koo def foofu la wax bi nekk nangu ko ak gàntu ko rek moo fi nekk waaye ku ne xam na ni waru gar la woo xam ne nañ koy waajale xol bu set wicc tuub te ku ci amoon bor moom fay la atte bor fay koo ci xam ne am na ci bor te fayul ba weeru koor wi duggaat bu weeru koor wi yeexee du yem ci fay kese danañ ko daanaat tegal ko ca boole ko niigal ak ñàkkal fayda ponk bu mag bu toll ni weeru koor yàlla na leen dafa léegi topp te musu seytaane gi pexeem te fekkaloo na ko te nanguloo na ko te manloo na ko ci wér akuk tam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin